daa la waye feneen fu ma ne fudul Dakar yóbbu nga ma ba ma yegg fa nga ma tànnaloon mu di barabu Serigne Mountakha yaa ko tànnoon sant naa bu wér a wér yàlla naa ko muurloo te taalif wi naa ko wayloo maamun loo murit la saadix la wóor na xaadim loo may mbokkam te dib sëriñam te daf koo wóoloo bu ma sañoon ku jug bay way mbaa muy tagg du la weesuy way keneen mbaa di ko tagg bu dee ngërëm rekk lay wut mbaate am koom yaa yore seeni trésor yaa moom koom te tabe ca di ko jox góor di ko jox jigéen di leen ca may ñuy mayewaat képp ku nu seen man dey Mbàkke maay kiy dof te bëgguma wér tam boyo boo ñu di ma xas te boyo boo ñu di ma tam maami baali Muntaxa jaral na may jam-jam jar na daw ba fa xastalu daanu di ami damm-damm tànk ak loxo yépp damm maama ma ko jar boo mënta dox mënoo bind santal ki ko jar tànk ak loxo yépp damm maamam ma ko jar boo mënta dox mënoo bind santal ki ko jar wasalaamu ala manit tabaxal huda jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul alhamdulillahi nahmaduhu hamdu shakirin wa nusni alayhi sana al arifin seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ndéem ku sant nu dolli la nanu sant tey gërëm jazaa'u man shakara zaydun fashkuru mun'imakum shukran yaduumu fazkuru jazaa'u man shakara zaydun fashkuru mun'imakum shukran yaduumu wazkuru jazaa'u man shakara zaydun fashkuru mun'imakum shukran yaduumu wazkuru hal jazaa'u al ihsaani illa al ihsaan waaw ndem sant dafa war te ku sant dañ la war a dolli moo tax son excellence le président Macky Sall yëkkati oto bii cantee ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci taxawu gi nga xamante ne mu ngi koy taxawu askanu Sénégal ci doomu réew mi ci doomu ndaw ñi boobee cant nag bi nga xamante ne moom la jëmale ci jàmbaar ji nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul googee taalif nga xamante ne moom la ko defal taalif boobu kii di doomam di Serigne Ahma di taalibe jaayante am itte am bëgg am dogu ci taalif yooyu nga xamante ne moom la yëkkati di jëmale ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu mokkal ko def ko ci dënnam di ko barkeeloo Cheikh Ahmadou Kara nee na taalif yooyu moo ko teralee lii moom taalif yi ci boppam moo ko teralee oto bii ndax ku sant nu dolli la ñu bëggoon ay kaddu yoo xamante ne dañ koy jàllale it ci ñi nga xamante ne ñoo ngi ci bitim réew di wax in the name of Allah the most merciful the most beneficent as the Quran said it those who are grateful the reward should be more, certainly more. That's the reason why the President Macky Sall gave this car to the General Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni for his dedication to the community, for his dedication to serving others, especially the youth, guiding them to the right path. That's the reason why the President gave this car to him. And as he is writing poems towards our beloved Prophet Muhammad and his honorable servant, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, his son, his disciple, who dedicated his life, who dedicated his time, his energy to memorize those poems. Cheikh Ahmadou Kara said, because of that dedication, because of that devotion, he gave him this car as a motivation, as a prayers. Because as I stated, if you are grateful, your reward should be more. Cheikh Ahmadou Kara said, we have people in this country who can become president, who can run, who have the start, the energy to lead people, to guide them through the right path and salvation.
that we all can be in peace and live in peace. So I will list those names. Baye Omar Sall, Gorgui Seck, Ousmane Sonko, Idrissa Seck. So I will list those names. Ginnaaw Président Macky Sall, those who can run and lead people, Moustapha Mbacké, Lamine Mbacké, Abdou Khoudous Kara Mbacké, Ibrahima Sall, Abdou Kama, Samba Kara Ndiaye, Basirou Thiam, Mballo Ndiaye, Arona Coumba Ndoffène Diouf, Mamadou Baro, Mohamed Nying, Baye Oumar Sall, Gorgui Seck, Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Khalifa Sall, Amadou Ba, Karim Wade, Déthié Fall, Thierno Bocoum, Bougane Gueye, Boubacar Camara, Abbas Ba, Madieye Johnson, Professeur Niang, Professeur Sène, Abou Samb, Mimou Touré, Aïssatou Sall ak ñeneen waaye ñii ñooy ñi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wax na ni ginnaaw Macky Sall mën nañu jiite mën nañu dimbali askan wi te ak ñeneen ñu dul ñoom kon nañ ci bàyyi xel moo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp niñ koy waxatee jazaa'u man shakara zaydun fashkuru mun'imakum shukran yadumu wazkuru jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yàgg nañ ci liggéey waaw mënul woon ñàkk moo tax du hasard. wallaay du hasard. jazaa'u man shakara zaydun fashkuru mun'imakum shukran yadumu wazkuru. جزاء من شكر زيد فاشكروا منعمكم شكرا يدوم واذكروا جزاء من شكر زيد فاشكروا منعمكم شكرا يدوم واذكروا